salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Mouhamed. waaw noonu la parce que comme maa ko fi dugal sax wax dëgg yàlla maa ko war a commenté nag. waaw wala boog bu ko keneen doon commenté def naan selon Maodo Faye waaw kay information noonu lañ koy joxee maanaam su dee dugaloo ko rek neel nangoo nañ ci nangam waaye bi moom mën naa ko commenté bu gàtt parce que xam nga li ñu jàpp ci ay otage dafa bari. am na sax benn information bu ma jot léegi ñu ne fii ne dañoo nekk di wàññi rek waaye kenn xamul ñaata otage la waa Hamas yore. waaw parce que Hamas tamit léeg-léeg ñu def ni Israël di def joxe information am dañuy nëbb genn wàll gi joxe genn wàll gi. waaw waaye daal kii moom doom la ci ministère bi ñu dénk wàllu défense ci Israël tey ji maanaam tey mën nañoo ministère bi ñu dénk wàllu kaaraange gi mais dañ ko boobaale nag ci bi ñu jàpp gaa yi xam nga moom gone la jote su ko woon a sàkkal pexe léegi nag bi ñuy fuyee la ñu gis ne kii njaboot la ci ministre bi ñu dénk wàllu défense maanaam loolu laa ko mën a waxee ci pays Israël. am na nag yeneen i doomu autorités yi tamit yoo xam ne yi ñi ngi raxaale ci biir ñi waa Hamas jàpp. C'est des informations que nous possédons, que nous détenons. Alors par conséquent nous devons les donner mais avec mesure parce que parfois aussi mu am yoo xam ne yi danañ ko wax ni mais fekk du xaw a demee noonu mais bii moom il est certain que information yi fi ma ko jëlee daal lu wér la waaw maanaam daal lu wér la rek waaw lii nag bu ngeen gisee ma dugalaat ko xelu gars yi di départ di daw di jël seen i blessé di daw yenn seen i pancarte ak yu mel ne ay jaat yooyu ñu yore di daw damaa amul woon texte français bi ak arabe bi moo tax ma dugalaat ko wanewaat texte bi nga xam ne c'est écrit en français les sionistes ont fui en transportant leurs blessés c'est-à-dire que ñi ngi daw yóbbaale seen i blessés des images qui réchauffent le cœur des croyants en mettant en colère les agents les hypocrites et les incroyants maanaam daal loolu texte bi nag sax des na maanaam image yi day wane ne daal ñi gëm yàlla akub yonentam Muhammad seen xol sedd na loolu ci xelu gaa yi waaye nag mi ngi rey ak di dagg xolu yahud yi ak ñi nga xam ne dañuy contre arabe yi ak jullit yi ca nekk fële ci al aqsa waaw tuufaanul aqsa boobu nga xam ne délice lañ ko duppee waa Hamas nag dégg naa am na léegi lu ñu wax nee ñu lu ñu am bu doon aw doj sax daañu ko sànni biir Israël aw doj lañu wax maanaam bàyyeegunu xeex bi daal te Hezbollah tam dafa mel ne fii mu toll ni ñu ngi daasaat seen i ngànnaay la ñu waxoon sànq ne bu 5 heures jotee ñu attaqué nañ ba am ay blessé ak ay faatu am na ñaari soldats yu faatu léegi nag nee ñu daañu songaat